damaa yore sama bitig bitig bi di daanu ba xamatuma lam moom ma topp si liggéey bi ba ma wax ko sama mag yi ma ne man de sama bitig bi mu ngi daanu rek te damaa xamul lan moo dugg ci biir bitig bi ñoom ñu ne ma da ngay seet nit ñi nga toogee foofu ak ñi nga nekkal ba xam amul foofu benn tur bu fa nekk ci laa ñëw na nekk naa man ak ñaari xale ma ñëw di xool ma gis saaku benn xale bi xaalis ma fekkee fa 8500 bi ma ko fekkee foofu ma woo sama mag yi xale bi man ak papam ñoo bokk ndey baay ma woo papa ji ma ne gis naa xaalis si saaku diw 8500 moom ak sama benn mag bi ñoom ñaar ñu ne léegi dinañu ñëw fii bi mu demee ba ngoon ñu ñëw ñoom ñaar ay côté timis ñu julli fi géer ak ñu julli timis ak géer ma expliqué leen cas bi ñu ne léegi naa woo xale bi ci laa woo xale bi ñëw ñu ne ko na ubbi saakam mu ubbi ko ñu fekkee fa 3000 au lieu 8500 ñu fekkaat fa 3000 ñu laaj xale bi lan moo dugal xaalis bi si sa saak xale bi mu weddi mu commencé miim ñu ertal ko biñ ko ertalee mu nangu mu ne moom moo ko fa dugal ñu ne ko léegi xaalis bi ëppoon na 8000 ñu ëppoon na 3000 léegi 8500 moo fa nekkoon te ñu fekkaatu fa tourné ana 5500 mu ne déedéet loolu kese foofu tamit ñu ertal ko mu doog a nangu mu ne dafa yoon da koo waril waaw benn femme bu fi nekk kooku de booba mu ngi Touba bi mu waxee loolu sama gi laaj ma ba xam naa kooku ma ne ko waa xam naa ko fii la dëkk dafa dem Touba léegi ñu laaj ko ne lan moo tax muy waril kooku xaalis biñ ko laajee ci la commencé wax na nee na femme bi da ko musoon ab bu xaalis 3000 bi mu ko abbee 3000 bi mu ne kii na ko yóbbul néegam 3000 bi day natt bu jotee nattam da koy fay kii dem jël 3000 bi dem fekk ko néegam bi mu ko joxee ba pare ndaw si mu ne xale bi léegi bu ma la fayee sa 3000 bii loo may yow xale bi mu ne yow tamit loo may bi mu waxee loolu ci la ndaw si ne léegi man surprise laa lay may mu ne léegi demal ba suba bi mu demee ba si ëllëg si mu ñëw pour li ko kii wax da koy may moom ndaw si bi mu ñëwee mu ne ndaw si man ñëw moom xale bi mu ne ndaw si ñëw naa léegi ana li nga waxoon ndaw si mu ne ko est-ce que yow xam nga lan mooy capote léegi demal utu capote xale bi mu ne man xaw ma luy loolu bi mu waxee loolu ndaw si mu ne léegi bàyyi noonu man pharmacie lay jaay dinaa ko ut demal ba suba demal dinaa la woo xale bi ñibbisi gisu ko si guddi gi ba borset ndaw si ñëw fi gisaata xale bi mu ne léegi damaa bëgg nga abalaat ma beneen junni mu fekk si 3000 bi nga ma abaloon mu nekk 8000 léegi bu ma jotee natt bi dinaa la ko delloo léegi bu guddee da ngay indi junni bi nga jox ma ko waaw mu nekk 8000 bi mu demee ba guddi xale bi jël 5000 bi dem fekk ko fa jox ko junni bi bi mu ko joxee junni bi ci la ndaw si tëj néeg bi sumee ko ne ñu def yëpp saa ñoom ñaar xanaa ndaw si ana jëkkër ji booba dafa liggéey mais boobu yow foo nekkoon yow tamit booba man tamit man bu ma jullee si jàkka ji fii rek samay njaboot beneen kër gi lañ nekk foofu lay demee réer bu ma réeree ci laay indaale seen reer ñoom ñaari xale yi léegi day xaar ba ma dem réer ji moom ndaw si xam na booba jëkkëram wàccoogul te man nekkuma fi ci lay def si xale bi dem fekk ko néegam géewe daal bu ñu jullee géewe diggante googu lay affaire bi di xew léegi ci lay dem mu sàkko xale bi léegi bi mu sàkkoo xale bi jour boobu bi mu sàkkoo xale bi si jour boobu la commencé wax xale bi bis bu nekk da ngay indi junni xale bi booba la commencé joxe junni bis bu nekk di joxe junni di dem néegam ndaw si di ko tëddee waaw moom ndaw si ñu laaj xale bi yow ñaata yoon nga dem néegam xale bi mu nee na xamul ñu laaj ko yow li nga dem néegam moo ëpp li nga ko jox xaalis wala li nga demul mu ne li mu demul néegam moo ëpp li mu ko jox xaalis li mu dem néegam te li mu dem néegam mënu koo wàññi li mu ko yóbbu néegam maanaam daal jox na ko xaalis bu bari mu ne am na benn bis ndaw si nee na ko am na ay ñetti ngent tegale na fi boobu bu nekk am na yi nga xamante ne ay 15 000 la ko jox ak ay 30 000 mu ndaw si tamit nee na ko fii dafa bëgg a létt na ko dajale xaalis boobu tamit nee na 50 000 ay létto boobu tamit mu jox ko 50 000 moom xale bi loolu passé màggal Tuuba bi muy dem 80 000 la ko xale bi yëkkati jox moom ndaw si bi mu demee tamit la ko woo xale bi nee na ko xale bi defal wari boobu moo feeñal mbir mi d'accord ci màggal Tuuba bi bi mu demee tamit bi muy dem yóbbaale na 80 000 loolu doyul mu woowaat xale bi si dëkkandoo yi fii am numéro yu mu woote mu ne jox leen ma xale bi ci lañ ko jox xale bi mu wax xale bi ne dafa bëgg xale bi envoyé ko wari xale bi envoyé ko ñaari yoon wari yu 15 000 loolu doyul am keneen ku mu fi si koñ bi tamit ne demal si xale bi dama faa denkaane xaalis bi kooku jox la parce que dafa bëggul kooku xam mu ñëw xale bi jox kooku tamit 35 000 te ñaari fan bu nekk da koy envoyé crédit 1000 francs depuis bu ñu tàmbali man xaw ma kañ lañu tàmbali te moom xale bi laaj naa ko kañ la xale bi nee na moom yàgg na xamul man dem naa daal ba sama bitig bi dafa jeex tàkk ba dëkkandoo yi sax moom ndaw si bi mu ñibbisee vendredi la ñibbisi xamul bi ma demee na ba xam affaire bi ma ne xale bi léegi bu ñëwee bu ko joxati dara te bu ko xamal na feeñ na léegi moom mu ñibbisi vendredi bi mu ñëwee vendredi dafa ñëw dugg si kër gi rek nuyoo waa kër gi beneen xale bi fi nekk dugg ci jàpp rek mu wéer ñëw si bitig bi fekkee xale bu ndaw bi mu ne léegi damaa bëgg nga jox ma foofu 2200 damay natt ji ndax même natt moom lay laaj
xale bi mu ne noo fi mu ne yorooguma xaalis bàyyil ba ci kanam fekk génn nekkuma fi ñu woo ma téléphone ñu xamal ma kii ñëw na fii laajte xaalis bu toll nii xaalis ma ne ko nee ko léegi yoroogo ba ma ñëw léegi bi mu dugg see si kër gi la fekk waa kër gi mu ne waa kër gi bitiki diw de bi daanu na lan moo ko jot moom si boppam muy laajte ci biir kër gi lan moo ma jot parce que daanu na xaw ma da doon xool ba xam feeñ na wala feeñul waa kër gi ñu ne ñun su ñoo nekku si ñun xamuñu si dara mu toog si ëllëg si tamit mu ñëwaat ne xale bi damaa bëgg nga jox ma xaalis ma ne xale bi bu fi ñëwaatee nee ko dañuy def réglage te dama xam vendredi guddi na samedi ak dimanche du ma mën a def sama plainte bi du ma mën a dem police ci laa ko ne léegi bu ñëwee ne ko dañuy def réglage xale bi mu ne waaw ba mu ñëwee xale bi mu ne ko dañuy réglé bàyyil ba jeudi moom ndaw si nee na léegi da koy xaar ba jeudi ñu tàmbaliwaat seen mbir ndaw si moom jeudi la doon xaar ñu ko tàmbaliwaat joxe bi léegi nag bi loolu xewee lundi bi ma xëy Caaroy si commissariat Caaroy bi ma def porte plainte def plainte wante bi ma leen expliqué ñoom tamit dama leen di sant bu baax ndax dañ maa taxaw li la war la ñu def inspecteur bi tamit bi mu ko gisee ba laaj ñu ba ñu expliqué ko cas bi ni mu demee mu xam ndaw si nekkul ku ñu war a bàyyi mu wër ci biir dëkk bi ci la woote parce que dama leen ne kii dëkku fi Kaolack la dëkk boo leen koy jox convocation pour mu ji attan na daw sànni plainte bi mu daw bu xamee bu xamee mbir mi feeñ ci la inspecteur Sarr woote gaayam ñoom mu laajte oto ñu ne nee na ñëwaguñ mu ne leen nañu ñëw parce que daa am fu ñu war a dem intervenir ci la gaay yi ñëw mu ne nañu xaar ñu toog xaar ba gaay yi ñëw bi ñu gaay yi ñëwee ci lañ ko boolee xale bu ndaw bi mu àndal ak ñoom ba si kër gi fekkee ndaw si mu ngi fi parce que ndaw si du dem fenn fii lay toog waaw bi ñu ñëwee ci lañ jàpp ndaw si yóbbu ko bi ñu ko fa yóbbee mu commencé miim wante gannaaw fekkoon na war yi tiire nañu war yi demoon naa si borom war yi ba ñu tiire ko jox ma somme bi mu leen envoyé lépp bi ñu ko envoyé yëpp jox nañ ma ko preuve yooyu ma yóbbu ko mu ngi ak dossier dem na tribunal àndaale na ak moom loolu tamit ñu fi mu doon woote ci fii si koñ bi ñu mu doon woo police woo leen ñoom ñu dem ñu laaj la ñoom tamit ñu seede ñu wax si ñoom la doon woo keneen ki ne woo na ko ñaari yoon di ko ne jox ma xale bi moom dégg na muy wax benn bi di wax xale bi na ko jox xaalis bi keneen ki tamit ki jël si xaalis bi kooku tamit dem ne seede man de woo na ma ñaari yoon laa fa jël 35 000. kon daal lu am ba des xamoo mbir mi kañ la kan. man xaw ma kañ la. xaw ma kañ. moo tamit ñaata la ñuy jël sa. mënumaa xam fi mu ne ñaata lañ jël dama xam daal fi bitig bi dafa set wecc. te leer na ni da doon tëddee ak xale bi da doon foowee. lu ma wóor la lu ma leer la. ñu dëkk si kër gi fi mu nekk. ñoom nee nañu yàgg nañu gis muy dugg ci xale bi di dugg si néegam di fa yàgg. xanaa femme bi daf feebar wala lan. dara jotu ko fokkale xaalis dong moo ko fa dugal. am na jëkkër jaa ngi fii te li ko feeñal mooy fokkale bi. ndax bu defoon ndànk amaana mënoon na dem ba mu yàgg te duma ko yëg. wante ni mu doon rootee xaalis bi ni mu doon tibbee moo ëpp. xanaa moom xale la. am na 40 ans. doomam keroog ñëw na fi doomam bu jigéen bu mu njëkk am si jëkkëram bu njëkk bi kooku mën na jur xale bi doomam bi ñëw na fi ba mu présenté li ko mu ne kooku mooy xale bii la jëfalante li mu jëfalante ak moom te lu wóor la te du benn yoon du ñaari yoon du ñetti yoon. ci 13 ans la am fukki at ak ñett la am laaj nañu xale bi mu ne moom mënu ko wàññi te waa kër gi mun nañu si ñoom tamit seede nañu ñëw nañu fii ba si man ñu ne ñoom li ñuy gis si xale bi foofu bari na te dafay yàgg ñoom na musuñu naanee ndox xale bi ak moom dinañ def lu mel noonu ndax ke mat na ko maam ñoom daal ñoom kaw la leen jële bi ñu déggee bi ñu gisee auto police jël si ko ba yóbbu ba affaire bi feeñ waa koñ bi ñëpp mettange moo leen def. te bu mu demee police weddiwul dara. dafa commencé miin bi mu demee police dafa ne moom 50 000 la jox xale bi pour mu dencal ko nee na ma ko jox moom loolu la wax foofu dafa miin ne 50 000 la jox kii bi ñu ko poussé bi ñu laaj ko ñu ne ko yow nag nga jëlee 50 000 ñaari nit nekk fa xale bi ak magam ak papam bu ndaw nekk fa nga jël xaalis bi di jox xale bu tuuti bi waaw ñu ne léegi yow dem nga ba fale di laajte wari moom mu ne xale bi mosu koo wari mu ne moom ki mu woowoon fii ba kii jox xale bi jox ko 35 000 nee na moom kooku moo ko jox xaalisam kooku moo ñëw récupérer xaalis bi envoyé ko ñetti yoon ñaari yoon 15 000 ak benn bu 20 000 mu nekk 50 000 ñu génnee wari yi ma yóbbu bi ñu ko génne ñu ne ko yow lii xanaa nekkul sa yaa ko retiré lii nekkul sa numéro mu ne aha dégg la kay lii kay dégg la wante ñu ne wala policier ñu ne waaw xanaa wala wari dañuy fen mu ne non li ñu bind dégg la wante daal man daal mu xam ne feeñ na parce que moom lekk na foofu 65 000 si wari bi kese te moom newoon na 50 000 la fi denkaan. te yow bi nga yëgee affaire yi da ngaa jomb. jour boobu nelawuma yàlla xam na jour boobu nelawuma guddi gi dafa guddoon si man ndax man lu ma fooguloon si gone gii nii si 13 ans man yaakaar naa même bu amee lu dugg si man si bitig bi leneen lay doon wala si magam bi sax magam bi fi nekk ndax magam mu ngi fii kooku war na am 20 ans presque mu ngi fii bu doon day def lu mel sax xanaa kooku wante 13 ans wante moom dafa xam amul kenn ku mu mun a jot ku dul xale bii nii moo tax mu topp xale bi rek topp ko ba ñu def ma li ñu ma def nii man na awma dara lu may wax lu dul di ñaan ndimbal na ma yoon taxaw def li war si ndaw si ndax tey jii nii ndax xale bii nii tey
nekk na suñu problème. mais est-ce que yóbbu ngeen xale bi hôpital. yóbbooguñu ko sax wante kii 13 ans ñu xamal ko loolu defloo ko loolu ba mu def ko defaat ko ba loolu nekk si boppam loolu nekk na problème su ñun fi mu ne nii ndax fi mu ne nii mënatuñ koo teg si njaay mënatuñ koo def si bitik nekk na problème léegi si ñun kenn defuñu ko rek ku dul moom ndaw si ndax fokkale bëgg a xaalis moo tax mu def ñu lu ñu def nii loolu dañuy métti papam jour boobu papam dafiy jooy am lu ko nakkar parce que xale bu nga am doom bu am 13 ans ñu jàngal ko lu mel noonu te mënoo si dara lu dul méttit lu am na lu ko métti am ñu ñëpp mu am lu ñu métti léegi dañu bëgg na ñu jàppale ñu jaarale ndaw si yoon ndax tooñ nañu lekk suñu alal lekk bitig ba waa koñ bi yëpp ñu ngi doon ruumanaat si suuf jàllo de dafa daan kii la moo ko jot jàllo parce que bi affaire bi feeñee la nit ñi commencé ñëw di si man di ne pourtant ñun ñu ngi doon wax si suuf fii ay nit ay xaalis non xam nga dénkaane du ñàkk si bitig léegi nag ñooñu noo leen def nu ma leen di def du ma leen di def seen xaalis dem na de parce que maa ngi fi dangay fay par force maa ngi fi kay foo ma fay ne te boutique bi actuellement mbaa lu si des mu ngi di nga gis bitig yi léegi à peu près valeur ñaata moo ci des fu mu nii daal moom xanaa bu ma defee réglage rek wante lii kay moom fi mu nii boo génnee yow mii sax di nga gisal sa bopp waaw boo ko gisee moom di nga xam bitig bi ni ba xam dafa am dara wala amul dara mais yaa ngi sàkku tamit sa borom boutique yi sam waaw maa ngi tamit yee sama borom bitig sama morom borom bitig yi ndax bari na bitig yi nga xamante ne waaw ay xale ñoo fa nekk du question sax xale ñooy gérer bitig yi dina nekk ay mag yi ñu nekkal ay xale ñu dem ba ci biir ñu am problème si seen njaay ñu am problème si liggéey bi te kenn du xam problème bi lan la ñu sef ko patron bi te fekke lu mel ni moo dugg ci biir te duñ ko yëg waaw moo tax ne lu mel ni da ngay ñaaw njort fu nag itam wax dëgg yàlla nag nga ne tam kan nag loolu it waaw léegi xale bi alaaji Maguette Ndaw madame Ndiaye woo nañ ko ba mu ñëw laaj ko benn ndax xaalis bi yaa ko doon joxe ñaar waaw loo fa doon def ñett ba xam ndaw si ci boppam dala doon tëddee ngeen baal ma ñeent lu tax ba mu la ko njëkkee def boole woo lu dul nga delluwaat daa neex yàlla tontu na ñaar ñett nga delluwaat loolu la ñeent nga delluwaat juróom benn ba mën a too compter xale bi ne xamul ñaata yoon la fa dem non mënatu waa la daaneel boutique baa tax léegi nag loolu yëpp xale bi nag Younouss Sall laaj na ko xale lu 13 ans baa ngi nii si meer dama abbu 3000 mu ne ma naa ko lebal 3000 mu ko yoraguma na xaar ba si kanam mu ne ma bu si kanamee nga yónnee ma ko sama néeg léegi ba ma ko fa indee mu ne ma la fayee loo may man tam ma demandé waat ko loolu ma ne ko boo ma fayee ba pare lan nga may mu ne ma surprise lay doon. lu tax nga laaj waat ko loolu. dama koo laaj noonu rek. léegi ma laaj ko moom tam mu ne ma surprise lay doon. mu ne ma dema ba suba nga ñëw. léegi ba mu ñëwee si suba si ma ne ko ñëw naa mu ne ma ba xam am nga prothèse ma ne ko déedéet aw ma loolu xaw ma luy loolu mu ne ma demal si bitig ba su ma demee jënd si pharmacie ba dinaa fa jaar def la signe nga ñëw ma ne ko waaw jour boobu gisuma ko ma xëy si suba si ma laaj ko ba xam démb gisuma la mu ne ma démb damaa dem fekk ñu tëj mu ne ma dangay bàyyi ba guddi nga ñëw boo ñëw nga indaale 5000 mu fekk si 3000 muy 8000 léegi ba ma ñëwee suba si guddi gi mu ñëw mu ne ma dugal ba ma duggee mu tëj. est-ce que bi ngay dem yóbbaale nga 5000. waaw yóbbaale woon naa 5000. ba jox ko léegi ma jox ko moom mu ne ma dugal si biir te ma dugg si biir mu tëj buntu néeg bi simmeeku ne ma nañ ñëw tëdd léegi jour boobu mu demee noonu ma xëyaat mu ne ma suba boo ñëw nga indaale 5000 may def noonu chaque jour ñëw mu ne ma dafa am ngénte naa ko jox 15000 ma jox ko 15000 ñaari yoon. ak beneen 15000 mu ne dafa am ku muy defal analyse si seen mbokk daa am ku feebar naa ko jox 15000 ma jox ko foofu 15000 am beneen ngénte bu muy demaan ma jox ko 30000 mu ne day léetu naa ko jox 50000 ma jox ko boobu tamit ñu ñëw si màggal yi mu ne naa ko dajaleel naa ko jox 80000 boobu tam ma jox ko 80000 ba mu demee ba foofu mu woote fii si kër gi mu ne naa ko envoyé 15000 naa ko envoyé 15000 ma envoyé ko mu woote waat ne naa ko ma dugalaat ko am ku ñu yónni si koñ bi fii mu ne ko na ñëw fii mu wax ma naa ko jox 35000. léegi yow saa yoo demee néegam lan ngeen di def. day nekk foofu mu tëdd ak man. ñaata yoon la ko def. xaw ma ñaata yoon la de. kon yàgg na. waaw. mooy xamoo ñaata nga ko jox xaalis. non. xamoo ñaata yoon la foowee foofu. non. xaw ma ñaata yoon la de. mais lu tax yow tamit nga doon nangu di dem nga xam ne ni loolu baaxul. lu tax waxoo ko sa papa. dama koo bañoon wax rek. mais xamoon nga ni li nga nekkee mu baaxul. waaw. dalay woo rek nga dem yow tamit. waaw. da koy woo mu dem. gis nga booy bi li gën a dangereux mooy
xam nga loo ko nar a dal. ndaw si génn kaso mu koy seeti. xale bi jàpp na coppati ndaw si. billahi nopp na ko. xale bi jàpp na coppati ndaw si. laa jëkk dégg. looloo am. coppati sa mbay naar. looloo am. déedéet doon na seytaaneem. non loolu nag à condition que ay parents wu xale bi. xale bi gis nga bu ma doon nijaayam ji nekk ak moom ci bitik bi. delloo Guinée yooyu yëpp risque la sax. ndax bu yeggee it dana wëriwaat ay Guinéen donc fii laa koy jël alaaji jëm koo yóbbu ci daara yi wala école yi ñu jéem koo tàggat ndax kii moom gëw ma ni bàyyi ko ci biir bitik bi rek. ko yóbbu ko daara danger la ci xale yooyu fa ne. non ça dépend rek ci yan école alaaji yan daara lañ koy yóbbu. am nay mbokk yi daañu xam nañ ciy def. kii kay moom jar na sa takk xale ba mu am 25 ans. jar na ko ay mbokkam daañu xam nañuy def parce que xale bi nopp na mère bi. boy bi du mère sax nag 40 ans moom ci jigéen du mère. vraiment 78 la judd. kooku suñ morom la. waaw kooku suñ morom la. ok alaaji. kooku ci ndigum jéegam la toll. waaw ndigum jéeg. waaw dëgg na fi mu toll nag mën a asaaloo boppam ci ay weccet nag ci xale bu fukki at ak ñett nag. ça dépend ci weccet bi fu mu ko toll. ci alaaji ku lay jox bëccëg ay 50 40 000 80 000 30 000. bilaay Serigne Touba du fowukaay wala. dégg nga li ñu wax. nee nañ Touba la daanoo. bilaay fa la daanoo. déggoo ma de. bilaay fa la daanoo te màggal ga la daanoo. ay déedéet. dëkk Serigne Touba bu la ay 80 ak 50 di màggali. 80 000 la ko booy bi laal ci màggal gi. dem nee na bi mu fa yeggee tamit. daa yónneewaat pour ñu yónneewaat ko xaalis. bitik bi sax alaaji sax dafa am dëgër laay moo tax ba léegi. mais nañ xool téléphone booy bi. photo dame bi mu ngi ci. non booy bi ku leen dafa am téléphone. bañ a am 13 ans. yoroo téléphone déggu mun la ci waa kër ga lay woote. waaw ñu paas ko xale bi mu demee màggal. mais Aliou Dar tamit laaj na lu am solo xale bi lu tax. jour ba ko ndaw si ne après jox ma 8000 naa la fay mun ko ba ma fayee loo may may. ah waxuma loolu fii ba noppi. ah non ndaw si moo ne ko. ndaw si moo ko njëkk a wax ne ko soo ma joxee xaay bi dinaa am lu ma la may. booy bi ne ko lan nga may. bu ma la joxee 10 000 bi. est-ce que booy bi 13 ans kese la am. non 13 ans non alaaj daal yow mënoo comprendre lan mooy précoce. ba pare jaaykatu biti yi dañoo ñor macha allah xale yi. non ba pare alaaj yow da ngay yor sa doom mu am juróom-ñaari at xale. nekk petite xaw ma grande section alaaj mais nga ñëw mu ne la mais yow papa yow ni nga gaaree tey baaxul. xool oto bi fi nga ko gaaree nii nit mu wax ak yow benn phrase bu mag boo xam ni. da nga doon xaar wax jooju ci yaayam. ci xale bu am 7 ans. jigéen wala góor. xale dañuy wax de. lu leer laa la wax. kii 13 ans gii nga ko. nga ni mu ni lu simeer wax. non ni muy expliqué non ni muy expliqué simeer. c'est que fii la ko jamee. Younoussa bi muy questionné boy bi. waaw daf ko questionné ci kanamu ndijaay ji. da ko doon taaj ñoom ñaar kese xale bi day détaillé. ñëwoon dina ko laaj lu ko ndaw si doon def ci ay façon. détail waaw. ci détail. ak est-ce que foofu la ko njëkk a ñam. nga xool ndax dóor kese la wala dóor bi am na fayu. est-ce que foofu la ko xam nga dóor dafa am dóor fayu am. ñu tëdd rek yomb na de ñu tëdd. waaw. parce que ndaw si simeeku ñu tëdd moom nag. loolu la booy bi doon wax. waaw parce que bi ndaw si simeeku moom yuuxuwul te daa simeeku te da ka coo nekk lan mun ko dellu si mu dellu ak 5000. te normalement premier jour bi booy bi bu jaaree yoon ba jaar yoon. booy bi daa waroon yuuxu. waaw wala bu ko dee dellu si suba ak 5000 mu lànk. mu bañ ba pare boole koog nit ñi. boole koog kenn démb damaa dem mu xoj ma ci biir néegam. mais bu ko boolewul ndijaay ji mu boole ko moom bi mu nekkal ci boutique bi. waaw waaye ñam mu neex. nga dem mu passé toute une nuit nelawul xelam nekk ci. mu xëy ñëwaat waaw. non alaaji yow wax ci de. xale bi simeer wax noonu am solo de. est-ce que ci kii. la njëkkee est-ce que xale bi ci kii la njëkkee. laa lay wax jigéen ngeen jéggal ma. laa lay wax parce que bu doon ci kii la. normalement alaaji premier jour. wallaahi. sa morom mu ndey ni ñun met futtiku. nga nekk mineur. mu ne dumu. magale ñaar fukki at ak juróom-ñaar. taxaw ni xëng. jàkkaarloog yow alaaji. ci ni ci noppam. ak jigéen nag ni ko yàlla binde. ni dungu. ci go yow loolu boo ko defee punkal mu ni léegi nga sax mu tërëf. ndaw si waxul dëgg sax booy bi waxul dëgg sax ndaw si tëbul tamit dung. si am na. non dane ko dama simmeeku. non xam nga détaillé kenn laaju ko détaillé tamit. xale bi détaillé wul. dama simmeeku. dane ko xale bi ne dafa doon xaar ba ma ñëw mu jàkkaarloog man. dane mu daal di ñu détaillé. bi ma ñëwee mu daal di simmeeku. xam naa ni loolu la wax. xam naa ni ndaw si ci wàllu def. am na fu mu
laa ilaaha illallah. est-ce que. moo tax man la dóor kese la wala dóor bi am na fayu. voilà loolu la ko. Alaaji wax ñi ko laataa booy bi fayu sax xam nga. bu muy tëb simmeeku nii day tiital xale. bu booy bi fayu est-ce que viol amati na non bu tëbee tëb simmeeku nii day tiital gone gi. booy mun na tërëf alaaji. même bu tëbul simmeeku. mu am ay préliminaire. waaw yooyu fu muy jaar booy bi. mu jël ko teg ko ci kawam commencé simmeek yooyu ba daal di leen las. day def booy bi du booy mu sa ñam. non dama ni même bu loolu amee. xale bi bu dee nekkul ne foofu la ko njëkk a ñamee. alaaj xale bi dina tërëf. waaw. alaaj jigéen. waaw alaaj jigéen ba léegi nii mbindam bokkul ba léegi ak mbindam góor. yàlla moo may jigéen loo xam ni alaaji mayu ko góor. wallaahi. yow même temps xale sax boo amul woon fit laa lay wax nii da ngay bind leetar. waaw ci biir kaas. waaw bind leetar naan ko setem nangam sax dugg na fi ndax doo am fit. yenn saa yi non alaaji loolu ñun ñëpp jaar nañ ci temps xale. dañ naan la xaaral ñu wol la mantulaay. nga taxaw foofu de ñu dem di la ko wol nga daw. déggoo ma de jigéen alaaji. rawatina koo xam ne yow sa moroomu ndey la. magee na la presque lu xaw a jege fanweeri at. waaw xam nga li ma la wax. waaw. ah mais alaaji kooku nag jékki-jékki rek ni ñun mépp daal di simmiku futtiku ni du munoo. nga jàkkaarloog moom xale. te ubbi woo bunt bi te yuuxoo yi. yow kooku normalement bu dee bu njëkk la semaine premier jour sa moroomu ndey ni ñun mépp tas sërëm sa wet. demewul noonu alaaji. yow alaaji. demewul noonu c'est que booy bi li su may wax la booy bi mosoon naa xam lii avant. léegi nag ci bi ñu affronté. alaaji ku la ne mosoon na ko ñëpp. dama ko foog. non. ci booy jàng parce que. booy bi mu ne ko demal wuti protège mu ne ko xamuma. moom xale bi sax xamul protège la wax. est-ce que xam nga booy bi. waaw mais nijaay gi yéen protège. waaw moom maanaam pour dire que ni xamul loolu lan la. mais Mantoulaye booy bi tërëful benn yoon ci li mu doon wax. waaw mais pour te dire que ni affaire boobu noonu novice la ci rek. non xale bi gëm naa ni mère bee ko jàngal ba mu ngoo bët. li ko tiitloo nii. xaalis bi ak bitigu nijaayam ji di daanu la. mais affaire ndaw saak yooyu moom. rëccu ci leen. xale bi daal li kii wax rek. c'est que ginteeg ci rek ndawal gii. moom biñ ko defee est-ce que fayu na. passé na fayu. waaw ba muy fayu. non. c'est-à-dire que alaaji comprendre gu li ma wax. gis nga bu tëbul. ndaw si dóor na ko mais est-ce que dóor fayu la. wala dóor ko tëbul dóor. ndaw si tëbu ko sax dóor. tëbu ko dóor. xëpp na ko suuf xëpp na ko ndox. léegi nag ci xëpp suuf ak ndox yooyu la koy xëpp ndox moo xam ne mosuñu koo xëpp booy bi. loolu dégg nga. mu say ñaari yoon yeewaat. xam nga c'est préliminaire. xam nga wàllu jëf-jëfu wàllu tëddee. du luy bett xale parce que dina xam ne ni yàgg dina découvrir jigéen. yooyu du problème bi mais ci def yi nag ci magum expérience ku mag ñoom Mantoulaye ñii am 40 ans bu tamponné xale bu am fukki at ak ñett ci wàllu jëf-jëf. wax dëgg. loxoom yeeg gémmañu yeeg yooyu. waaw. yooyu lay wan booy bi yu ah waaw. amoon nañu face à face. je ne pense pas parce que xale bi commencement histoire bi kon dina ko nettali. non mais Mantoulaye mënoo koo jox 3000. xaw ko cokkaastaan. mënoo koo jox 3000 joxaat ko 5000 nga dem gàllem ñam. le lendemain mun la dellu si ñamaat. nga dem ñamaat le surlendemain dellu si ñamaat nga ñamaat. jeudi ñëwal ñamaat nga ñamaat. vendredi ñëwal ñamaat nga ñamaat. samedi ñëwal nga ñamaat. dimanche ñëwal nga ñamaat. léegi nag yëf yi daa mujj neex ci booy bi. léegi daa mujj booy bi moom il dort pas la nuit. drogue la ci moom. waaw. bu ko dose bi bu ko jëlul du dem. fi mu nekk nii nag dafa feebar. waaw fi mu nekk nii day commencé. bu yeboo ay mbokkam téye ko de. non seulement dafa feebar mais nopp na ndaw si. kan xale bi waaw. déggoo liñ la wax. liggéey ji nee na bu demee dem julli ji jëlaale reer. absence boobu muy am day mat 1 heure wala 2 heures temps ci lay profité daw dem ci nekk ndaw sax. puis mag day bëri mbóot. yow mag ma am 40 ans ci jigéen sëy daa bëri mbóot. ay mbóotam bu ko xëppee ci néegu booy bi billahi. alaaji ma li ma la. mënut a ndaw si. nee naa la bu woon mag sax mu dem ba xoolal xale. alaaji xam naa ne. ndaw si magum jëmm bu ko woon ci néeg bi iri ko mu dem. woon alaaji booy bi mun naa tiit. parce que ni muy jàkkaarloo yàlla muy jigéen ñi ak âge am ak yooyu mun na ko tërëfloo. moo day daanu. parce que ku sumee ku ñaaw. mais yemu ko fa mu koy jaaxle yemu koy def. mboot yi muy xëpp ci gaalam. xale bi daa xam ñaaw nga. xale bi daa xam loolu alaaj. bañ a xam xale bi xam ni ñu dóor mu daanu affaire lante mun naa dellu si waat
boy bi naan télé de boy bi man xam nga lan mooy sama problème alaaji suivi dossier bi xale bi ce jeune là man suivi damaa bëgg ñu indil ma xale bi. non man waxuma suivi sax fii ci tës bi mais xale bi futuram ëllëgam alaaji xale bii tey lu ma ta bàyyi xel la bàyyi leen ci xel de ndax ay affaire ndaw si di mais xale bi ci boppam alaaji la ñu war a xool kii tey finition moom fa muy jeexalee ji moom fii ba muy nekk majeur fii ba juróomi at yii di ñëw nii muy am 18 ans alaaji fii ba fukki at yii di ñëw nii muy am 28 ans et cetera et cetera léegi day non dëgg la de bu moo ta bàyyi xel la Soumer xale bi day li mbay ñaan naan xale bi waaye xale bi non suivi war na ko am de. kii dañ ko war a wutal docteur Alaaji. psychologique tout waaw. psychologiquement gone gii dañ ko war a yóbbu hôpital. psychologue di ko suivre si. lu leer laa la wax. parce que sinon li Alaaji wax da ciy am de. parce que xale bi genre obsédé. xale bi. dugal nañ ko ca mbañ xam ja ba pare. yaa ngi soog a xam ne fi ma lay waxee. c'est fini. ci lu tubaab gone gii moom waxuma la te nag xoolal vie su mère lay am. am na ñoo xam ni vie su xale lañ am. ay paa yoo xam ni mënuñu bëgganteeg léegi seeni morom. déedéet xale kii mineur rek am ci ay góor yoo xam ne tam da ngay dégg ñu naan dañoo violé xale bu jigéen boo am 6 ans 4 ans 5 ans ñu naan ñii ndax dañoo feebar fekk vie su gone la ñuy am dañuy fob xale nii sax mel ne lu ko foblu ndeke plaisir la ne dàkk. mais gis nga gone gi bu ko yàlla suturaaloo alaaji ñu jublu ci ay mbiram wutal koy kër docteur yu baax di ko toppatoo nijaayam bi jublu ci moom def ci moom ay moyens alaaji c'est fini gi léegi ay meer lay bëgg di wër biir ji dëggoogu mu ne ay meer. kon de meer. c'est fini c'est fini julli tubaab yàqu na comme que moom defu ko benn yoon defu ko ñaari yoon lu dul nee na nombre de fois bi ndaw si yegg ci kawam alaaji moom mënu ko. est-ce que matul 20 matul 100 matul 200 relation bi kenn xamul ñaata at la am. kenn dafa xam loolu mooy. mënoo xam ñaata at la am. alaaji bitik day caaxaan. ba nga wër ci gis 5 ay 3000 ak 15000 bu ko daanelee kay. ba mu ne mbàpp ay millions. ay 15000 ak 3000 ak 2000 bu ko jeexalee rek mbir mi yàgg na laaj. yàgg na dafa yàgg. ay millions. mais biñ demee ba ci biir tam dafa mel ni ndaw si alaaji. est-ce que affaire bi xaalis laatee rek ati. non yooyu comprendre wax naa la ko sànq ci début ba alaaji nga bañ maa dégg. waaw ndaw si est-ce que commencé wul jàpp coppati. nee naa la ndaw si jëkkëram jeune lay doon. da koy satisfaire. est-ce que jeune la certes. mais ndaw si rek am na 40 ans. mais. te bii mooy deuxième. mais alaaji la muy gis ca booy ba. ñun suñu âge mënatu koo joxe. te nee na la ndaw si yenn saa yi jëkkëram bi fa ne. est-ce que kon benn jëkkër ji benn jabar la am. léegi non c'est-à-dire góor bu demee ba est-ce que xale bay premier amaam. góor bu demee ba yëg boppam am na quantité bu muy génne ci ndox. dëgg la. quantité boobu ci bi nga koy li ngay am booy am 13 ans 15 ans ba 18 ans ba 20 ans. 13 ans day doog da ngay gën a dem muy wàññeeku. dëgg la. mën nga dem ba am nag juróom-ñetti fukki at di sëy de ba juróom-ñeenti fukki at di sëy mais sa quantité ndox mu ngay génne day wàññeeku te am na ci jigéen ñi ñu feebar ñoo xamante ni bii quantité ndox moomee solo day am solo ci ñoom. bi alaaji xale bi. léegi nag demoon na ba daam bi finalement dootul xaalis dong de mais la xale la tubaarkàlla la gone nga doon daw ah xam nga. ku la xam bu xel wa neex ba mu déparé yàggul xale fukki at ak ñett ba mu déparé yàggul aw xelam day neex. mais alaaji est-ce que xale bi. alaaji suñu wóom yi. mënatu la dóor bal. moom rek lañ dese. saa yi mu fi balee am blessure. léegi ma ne alaaji. mais est-ce que xale bi. mais ndaw si tamit jar na la est-ce que bii mooy premier amaam. mais est-ce que non waaye yow bàyyi ndaw si am na fit dafa am fit. waaye yow Mantoulaye fii nga ne naam ndaw si am na fit Mantoulaye loolu kay du xibaar. ndaw si fit la tudd. ndaw si bu am woon tur man ma nekkoon police ma koy enquête fit laa koy tudde fit. kii weesu na kii fit la tudd. man day fi mu nekk nii vraiment man daal xaaral nañ toog daal xaar alaaji. nañ xaar fii ak suba xëj na mu amaat ay suivi. waaw parce que jëkkër ji war naa mën a wax. waaw kay très bien. dëkkandoo si waaw. doomu ndaw si ak waa dëkkandoo ba. voilà dëkkandoo yi tamit Younouss war na faa dem xooli leen. comme que paa beeg doom jee wax. mbokk ko jigéen kii tamit wax. ndaw si finalement doon na am plaisir. billahi du woon xaalis bi kese. waa léegi seen mbokk yi dinañ wax ñu koy nañ toog xaar. bu mu juddoo ba tey ma dégg lu mel nii de. taara ñu dem taliba ak pib alaaji. ñëw ci ndeyu mbi léegi xale bi. xale wax na. waaw.
xale ba xale bi kay il faut ñu wax loo ko nag ne ko yow noo def ba yóbbu xaalis bi loo ñam xale bi kay non xale bi nag mujj na ba mu ñemee nag daa neex mu tax xam te ko nag c'est que ndaw si sax xale bi dafa dul yem sax mais xale bi moom alaaji moom boo bëggee dégg-dëgg waaw moom it nag waruñu koo bàyyi noonu mu demee noonu de moom it nag war nañ koo xool nag yar xam la moo tax ma ne war nañ koo yar tàmbali naa tàmmas mbir xam nga li ma la tàmm na si lëf ñamas mbir dootu ko gaaw bàyyi mukk ci këru àdduna xam na lu nekk nii xaw ma xam na lu neex xaw ma xam na lu naqari de waaye gone gi dañ ko war a ne coppet alaaji waaw jéem koo yare nag changer ko milieu bu noppi di ko surveiller guddi gucce waaw bu ko gisul sax mun naa mas bi boppam te boppam di bu fekkee fii ak juróomi at jàpp kenn mënu ko sax surveiller ndax lu mu bon mën nañ ko ba mu tëdd nelaw moom kese te bu ko defee dina fooy boppam est-ce que xam na caf ka googu est-ce que kii na ci âge am est-ce que xamagul na li wolof li yëg boppam ah 13 ans waay yow waaw xale bi xam alaaji 13 ans mën na ko xale bi dana moo tax muy dellu à chaque fois ko delluwaat alaaji bu doon dafay xam na de non alaaji xanaa xamoo mbir mi ci yàq la dépendre boo précoce alaaji am na ñoo xam ne alaaji dañu am 14 ans mais mel ni ko am waaw ci dayoo loolu laa wax mais yëg-yëg bi yëg boppam alaaji waaw yëg-yëg gi sa siditi ak sa yëg yi la dépendre ma ne 13 ans nu ko nit di amee di yëg sa bopp jaaxal na ma non defal ndànk alaaji alaaji bébé yi doogu juddu comme que am na noo leen di fowee ñu yëg seen bopp waaw laajteel ñi am doomu góor laajteel ñi am doomu góor alaaj ñi am doomu góor rek li ma lay wax nii non mënta nekk waaw baax na laaj ñi am doomu góor non c'est que bébé laa wax de non c'est que yaa ilay la laa non c'est que ay alaaj ay ngeen jéggal ma ay sperme ay ndoxum góor ak yooyu yëpp du génn si ñoom waaw mais dañuy yëg seen bopp mën nañ di ñu te nga coqataan leen waaw dañuy yëg seen bopp bébé daal di kii waaw kuu gi daal di kii waaw bébé bu góor boo seetloo yow bu dee am nga seetlu yow yaay boo koy nàmpal day am bànneex bu yëg buy nekk ci moom parce que day kontaan xol bi te boo am na noo xam ne boo ko xoolee da ngay gis ne day yëg boppam lii maa la ko wax nopp dalooti na waay ndegam nag ko am bébé boo xam ne ay 1 mois 2 mois ba 1 an lañ am ñooy def loolu wax ma laak 13 ans alaay non yow mënut laay comprendre yëg bopp ju may wax de mënut laay yëg neex non kur gi mën naa taxaw waaw man kur gu taxaw laay wax waaye bokkul nag ak yëg sa bopp waaw ak leneen loo xam ne ci ñetti seconde ak ñeenti seconde xale 5 ans yi xam loolu ko foowee nga naan xale 5 ans yi mënut a yegg ci kii yooyu ci non ci déedéet ah ba ne 13 ans ndaat saay alaaji ndaat saay dama ne la ndaat saay si sa sirit ak sa yàq la dépendre mooy problème précoce boobu noonu ma lay wax xam nga li ma la parce que yow am na ay boo yoo xam ne fi nit ñi am nañ 22 ans mais boo leen xoolee da ngay foog ne 7 ans la ñu am si màgg la yàlla mooy natuwaate mais léegi la ngay gis alaaji ko am 11 ans 13 ans 15 ans ba 16 ans nga yaakaar ni kii 22 ans la waaw rasulay xam xale précoce ci lan ci bind bi ci mbind mi wala ci bind non ci mbind mi ci lépp mbindum awa bi mbind mi ci lépp moom la laaj naan fasu naa góor alaaj da ngay jëli yow alaaji xale yi ma doon jàngal football suñu koñ waaw mais ñoom ñëpp instant bii nii par dimanche waaw mais ñoo may tiim waaw dañ may tiim te booy yi ñu ngi judd ay 92 ak kii kat nga naan ñii dañ fi juddoo nii seen génte comme démb ci ñi ay ñoom Cheikh Dieng ay ñoom ak ñoom Talla ak booy ñoom ay ñoom booy am mais booy non mais léegi waaw léegi non ñun li ñuy werante nii yëpp booy bi dana ko tontul boppam affaire bi ci am nag non nañ dem trafic affaire bi ndaw si itam bu fekkee xale bu góor bi am 13 ans doon na yëg boppam waaw ndaw si itam kon non seulement xaalis mais da ci doon yëg boppam moom itam saay la ci koo xamante ne nii am na jëkkër waaw mooy wala saay la di xale bu ndaw bu am 13 ans